salaamaaleykum wa rahmatullah population Yeumbeul Sud population de Kër Massar population du Sénégal maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di nuyu également waa Yeumbeul TV ci tribune bi ñu ma permettre ma mën a waxtaan ak population Yeumbeul Sud man maa ngi tudd Balla Seck nekk conseiller municipal Yeumbeul Sud bii nag moo nekk sama deuxième mandat premier mandat bi li ma ci defoon ñëpp xam nañ ko mooy soloon naa mbubu citoyen mbubu population bi taxawal leen lépp loo xam ne war naa ko mën a wax ci conseil bi nga xam nekkoon nañ ko defoon naa ko ñu jugé waat nécessaire dugalaat ma ci liste ma jàllaat nekk conseil municipal tey nag gisaat leneen loo xamante ni war naa ko mën a waxtaan ak Yeumbeul Sud li ci am nag mooy li ci jiitu mooy bërki démb def naa fi une déclaration de presse pour wax waa Yeumbeul lan moo xew mais loolu nag cadre bi mën naa ne dafa bari woon waxoon naa ci politique waxoon naa ci développement waxoon naa ci lépp cette fois-ci damay wax uniquement ci li nga xam ne mooy conseil municipal bu ma massawoo nag waa Yeumbeul massawoo Sénégal ndax te yàlla dogal na depuis démb ba léegi mi ngi taw bi nag mbiru yàlla la waaye nag ñun ñeen kenn ku ne war nga ci mën a def effort ndax bu état ñëwee defal la canalisation collectivité locale am na loo xam ne ay prérogatives la mooy mu war a def li ñuy wax curage li ñuy wax désherbage loolu rôle am la ndax y a un budget bu ñu voté ñoom ñu war a mën a def loolu kon tey suñ ko deful loolu ci seen responsabilité la y a d'autres autorités aussi tamit yu fi dëkk comme ñi nga xam ne yàlla da leen may ndombal tànk muy ku ñuy wax monsieur le ministre Amadou Hott moom it mu def ca lam ca war a def am na yeneen kilifa tamit ku mel ne Modou Mbène ak ñeneen ñoom it def nañ ci seen rôle waaye nag li xew mooy bu ndox amee ñu jënd ay moto pompe dimbali population yi jënd carburant jàppale population yi ut li ñuy wax ay flexible jàppale population yi kon loolu lépp yaakaar naa ñi ko war a def nañ ko te dañuy continuer di ko def ndax am na foo xam tamit suuf si day manqué wala ñu mën leen a jàppale ci suuf léegi nag dafa am ay infrastructure yoo xamante ni commune Yeumbeul Sud daf ko def te ñu am ci luñ ci bëgg ñu leeral ñu ko si démb nag ci mbetteel bu ma am muy dama gis Yeumbeul TV bi moo publier benn infrastructure buñ ni la commune de Yeumbeul Sud daf ko war a def muy un centre culturel xaw ma nuñ ko mën a tudde biñ ko defee fekk dem maa ngi woon mairie ci état civil bi doon fa lijjanti ay papier dama xëy rek gis ñuy def ay 5 masoon naa leeral ni place publique boobu juste le maire Baragay daf ko defoon li ñuy wax saupoudrage pour wan waa Yeumbeul ni man maa ngi liggéey ku romb xool ni rafet na waaye loolu nekkul woon importance bi nga xam ne soxla woon nañ soo demee ci gestion bi nga xam ne nii ndam si yàlla bu Youssou Diop amoon defoon nañ délibération pour wane ni foofu dañ fa war a def centre de formation dama jàpp ni Yeumbeul Sud li ñu gën a soxla mooy un centre de formation ñu mën a former jeunes yi nga xam ne ñoo fi nekk ndax tey ku amul formation pour nga accéder à l'emploi day nekk lu jafe moom nag mu defal ñu fa place publique mu xool ni ñu bëri peut-être dinañ ko occuper ci ay cérémonie religieuse ci ay cérémonie familiale ak yeneen cérémonie dama jàpp ne loolu bu demee bay am mu dem di ko defaat war na woo conseil municipal bi ñu waxtaane man depuis mun naa ni ba ñu voté budget Yeumbeul Sud ba léegi kenn convoqué waatuma une réunion boo xam ne dañuy waxtaan ci wàllu Yeumbeul Sud te dafa am benn article bu am solo bu 144 boo demee ci code des collectivités locales mu ni le maire dafa war a convoquer conseil bi tous les 3 mois kon dama jàpp ni monsieur le maire Baragay dafa dul lire code des collectivités locales wala lan la ndax tey bu amee lu mel nii infrastructure bu toll nii ñun war nañu am des documents yu ñu permettre ñu xam lan mooy les tenants et les aboutissants man Balla Seck conseil municipal awma benn document
wane ni war nañ mën a tabax foofu centre culturel bi ñuy wax. même su fekkee loolu am na un protocole d'accord boo xam bu amee conseil municipal Bara c'est un conseil comme nous dañ ko fal élire ko waaye tey document bu mu yor ñu war nañ ko mën a yor pour éclaircir la population bu ñu laajee ci benn mbir lu mu mënta doon. lii nag il est coutumier des faits ndax à chaque fois su ko defee day jàll. je vous donne un exemple centre commercial Al Maktoum bi ñu defee délibération bi ñu koy tabax maire bi daf ni sur fonds propres wala mu ni centre commercial bi mairie bi moo ko tabax te loolu amut. un entrepreneur moo dem am ses moyens wala mu am un projet mu ñëw soumettre ko le maire fekk gis ko ni ko lii kat baax na si Yeumbeul Sud mu ñëw tabax ko bi mu ko tabaxee moom yaakaar naa ne loolu collectivité ndax collectivité la bu amee bu fekkee moo tabax dara xanaa duñ ko octroyer ay cantine ni ko yow yaa moom lii l'entrepreneur moom lii kon loolu mooy wane ni Bara ci nax population bi la dëkk te lii benn la ci loolu. yamul ci loolu entrepreneur bi en personne moo ni bi ñu demee ba élection yi di ñëw Bara Gaye moo ko demandé 30 millions pour mu jox ko te ça c'est grave ndax moom ci infrastructure yi muy tabax ak entrepreneur yi muy liggéeyandool li ñuy wax les dessous de table da ciy am te loolu un maire waru ko def man lii nekkul lu ma créé le promoteur en personne moom moo ko wax. beneen bi mooy dañu ñëw ñun ci Afia ñu am lu ñuy wax un poste de santé ñu koy wax Pakoti ñu toog conseil municipal Bara Gaye nii dugal na ci 68 millions ñun ñëpp ñuy dégg dama bëgg population Yeumbeul Sud ñëw ci centre commercial bi ñu demandé ñu laaj ma xam 68 millions dugg na ci poste de santé bi même bu fekkee dugg na ci mais pourquoi logement ICP ak logement sage-femme ba léegi achevé wu ba léegi eggul ba CDS bi moom ci boppam ni ñoom ci fonds yi ñuy jot nañ fexe xool nu ñu koy eggal te loolu c'est grave ndax poste de santé bi warul tëj dafa war a ubbi 24 heures sur 24 li tax muy ubbi 24 heures sur 24 mooy dafa war a am équipe li ñuy wax les 3-8 8 heures 16 heures 16 heures 0 heure 0 heure 8 heures rotation boobu dafa war a am mooy poste de santé bi warul tëj ndax dafa am li ñuy wax ay sages-femmes dañ leen fi affecté pour ñu mën a venir en aide de la population kon loolu su amul loolu c'est assez risqué et périlleux. ñetteel bi mooy le maire Bara Gaye le foncier Yeumbeul Sud da koy maye te je pèse bien mes mots da ngay dem fenn amul délibération da ngay xëy rek toog gis benn équipe wala ñenn ñëw di tabax suñ leen demandé ana seen délibération man dama naa leen personnellement man Balla Seck fekkewuma benn délibération mais su fekkee dem nañ DSCOS ba topp procédure ni ñu ko war a toogee day wane ni moom ci boppam da leen doon nax dafay da ngay indi sa matériel war a tabax te fekk amul délibération te loolu c'est grave foncier bi nekkul collectivité locale bi moo ko moom ba da koy may ku mu neex te Bara Gaye day def loolu tamit population Yeumbeul Sud dañu war a bàyyi xel ci loolu foncier bi muy maye te moomu ko te boo leen ñëwee dinaa leen wan foo xam ne nii moo ko jël jox ko population wala mu ñëw jox ko benn famille religieuse pour jaxase ni ndax xam nañ ni la religion est sensible te soo ci waxee leneen lay wax mais noonu lay def da leen koy octroyer pour boo ci waxee ñu ni kii dafa bañ diw wala dafa bañ diw. beneen bi mooy tey le maire Bara Gaye tey mi ngi am loo xamante ni mi ngi koy def te jàpp naa ne loolu jaadu dafa wax ni sur fonds propres la ñuy tabaxee centre culturel boobu te ñun ñëpp dégg nañ fu mu toll dafay wax ni état bi jàppalewu ko ci dara lii benn exemple la ndax les paroles s'envolent les écrits demeurent lii c'est un exemple en 2015 lii la ñu ngi ko tuddee autorisation spéciale de fonds de dotation de la décentralisation 2015 lii yaakaar naa ni fonds yi état bi moo ko indi ci collectivité locale bi pour ñu mën ko mu mën a dem ci population yi te bi mu ko woowee moom moo convoqué le conseil municipal ñun ñu mën ci waxtaan 2015 laa leen di wax avant premier mandat bi jeex moom ci boppam fekk voté loon nañu mairie bi mën naa ne ci budget bi ci cabinet rek voté loon nañ ko au moins plus de 30 millions gis nga bi mu ñëwee nii la libalee bi dafa ni cabinet du maire dooli waat na fa 5 millions 500 mille koo xam ni ne voté nañ la li nga xam ne voté nañ la ci budget bi fonds de dotation bi ñëw
yow nga ñëwaat dolliwaat leen 5 millions 500 mille 2015 laa lay wax 2016 ñëw na 2017 ba 2022 bi nga xam ne ñu ngi ko toll kon lii mën naa ni il est coutumier des faits li nga xam ne nag chaque fois da koy def muy jàll le maire Bara Gaye zone bi nga xamante ni mooy zone de Yeumbeul Sud léegi bu njëkk ba mi ngi nekkoon boobu département de Kër Massar la woon léegi mi ngi tudd zone 1 bi nga xamante ni moo jëm ci département Kër Massar saa yu ñu ko Massar wax pour na subventionner zone danaan du leen subventionner te pourtant dañuy voté budget bi ndax man maa nekkoon le rapporteur de la commission jeunesse sport et loisirs mais cette fois-ci bi nga xamante ni dem nañu en 2022 mu xam ni politicien lay def mu nit il faut mu dem ci zone bi mu subventionné li tax mu koy bëgg a def mooy am na échéance yu ñu jóge bëgg na wane ni moom dafa ànd ak population te loolu c'est déplorable le maire budget bi ñuy voté du pour yow pour la population la kon su fekkee dañ leen ko octroyé dag leen ko war a jox conseil national de la jeunesse chaque année ñuy jooy ni dañ leen a war a jox seen subvention Bara da koy téye ndax bu li tax mu koy téye moom affaire politique moo ko intéressé su xoolee ni yow ànd nga ak moom mu jox la subvention su xoolee ni yow àndoog moom mu ni subvention bi dala koy téye est-ce que loolu c'est normal mu koy def kon mën naa ni yii yëpp mu koy def te population yi xamuñu ko loolu laa leen bëggoon éclaircir pour ñu xam ko ñu xam ni le maire lu si bëri lu muy def defu ko ci tegu ko ci li nga xamante ni moom mooy les règles de l'art tegu ko li nga xam ni moom la code des collectivités locales teg te loolu su amee damaa jàpp ne kon dafa am lu nekk ci ginnaawam lu koy téel ba loolu mu war ko mën a def léegi nag ñun li ñu mën mooy alerter population yi xamal leen ne ñun conseil municipal lañ citoyen lañ bu ñu gisee loo xam ne jaaduwul danañ ko leeral bu njëkk ma nag jëluñu woon voix bi mais li tax ñu jël ko léegi mooy Bara est un député koo xam ni yow yàlla dogal na yaay voté ji loi yi bu ëllëgee da nga war a nekk ci li nga xamante ni moom nga war a nekk avant maire rek la nekkoon léegi il est député maire un député boo xam ne da ngay siéger assemblée nationale di yóbbu sa askan di leen def lu mel nii kon soo demee assemblée jàpp naa ni li ngeen doon coow naan gars yi lu ñu wax dañ koy voté yow mi nga xam ne tey yaa ngi am ay casserole yooyu traîné bu lëyee yàpp naa ne lu ñëw da nga koy voté te loolu moo ñu indi tey ñuy remercier Yeumbeul TV mu permettre ñu ñëw tey wax li nga xam ne war nañ ko mën a wax lii daal laa indi woon pour leeral ko waa Yeumbeul Sud pour leeral leen ko nag te lépp lu ma ci wax je pèse bien mes mots y a des choses yoo am na ay documents yoo xam ni c'est palpable soo leen ñëwee ñu wan leen ko xamal ni leen lii moo xew ci Yeumbeul Sud te Bara comme le maire il est député maire y a des choses yoo xam ni waratuñ ko accepter moom mu koy def ñoom dañu ni dañuy yeewu askan wi mooy dàpp naan dañ leen di yeew ci seen mbir yoo xamante ni jaadul te bu ëllëgee luñ doon wax noonu la ñuy jëlee seen i nit protégé leen lii daal laa amoon lu may wax doon ko déclarer pour population Yeumbeul Sud xam ko foncier bi moomu ko lépp lu mu siy def population bi wala conseil municipal dañ ci war a waxtaan protocole d'accord bi nga xamante ni moo jëm ci stade municipal bi mu doon wax conseil municipal détenir ñu si benn document protocole d'accord bu centre commercial bi détenir ñu si benn document protocole d'accord bi nga xamante ni moo jëm ci place publique bi mu tabax ni dafa amaale bi mu inauguré bu yàggul conseil municipal amuñu benn document fii muy dem mu ne dafay def centre culturel tam amuñu benn document te dama jàpp ni c'est notre droit le plus absolu conseil municipal amul kii opposant la amul kii fee la féete mais ñun ñëpp ñoo ko bokk kon document yooyu nga xam ne soxla nañ ko te depuis 2017 maa ngi ko koy demandé joxuma ko dañu ko war a jox ñun ñu xam les tenants et les aboutissants ñi ngi interpellé le sous-préfet commencé na def ay sengam pour defar loolu sous-préfet war na ko xam ñi ngi interpellé tamit DSCOS pour ñu xam information yi nga xam ne moo xew maa ngi gërëm kenn ku nekk di leen sant wasalaamualeykum wa rahmatullah maa ngi nuyu waa Yeumbeul Sud bu baax di nuyu département de Kër Massar di nuyu région de Dakar di nuyu Sénégal yépp wasalaatu wasalaam jërëjëf merci beaucoup